foo lim alxuraan ndonga daara enseignement supérieur fépp boo demee impôt yi demen fépp fu lépp waaye lu mu wax taalibe mi nga xam dañoo nekk ci réew mi tere naa leen yéen ñi samay taalibe digal naa leen bu kenn dugg ci gaal yi kii bëgg njabootam de doolu ñu yaakaar ci yem keroog déclaration bi mu njëkk a def bi le président de la république son excellence waxee ay kàddoom ak le premier ministre jubal jubanti mu ne samay taalibe digal naa leen ngeen di fay impôt ku dëkk cim réew da ngaa war a fay impôt kii moo noppal réew mi moo noppal Sénégal Soxna Aida héros national lañ ko war a def ndax lan dundam gépp da koo sacrifier ci liggéey l'islam waaye sacrifier ko ci liggéey bëgg réewam gisuma ko gën a nekk patriote de moo tax gars yi wax dégg naa sax keroog Cheikh Modou Bara Dolly wax ay kaddu taxaw ca buntu Jannatul Mahwa am kaddu yi mu wax ca police ba moom maa ngi koy interpeller maa ngi wax ak moom na xam boppam am politicien la te it jiite na liste Touba département bu Mbacké ñu duma ko duma yu metti Pastef duma ko liste bu mu jiite du gagné Soxna Aida du moromam bu dee Touba moo ko fa ëppi kër fuuf bu dee feneen moo ko fa ëppi kër ëpp ko mbooloo gën ko àgg ci yàlla te moomee àdduna du yàgg ba mu yilif Touba moomu fa dara kon nay xool ay kàddoom ni mu koy waxee bu demee ba naan nay bàyyi xasida yi ak bàyyi mbirum sëñ Touba yorul kaddu Serigne Cheikh yorul kaddu kenn ci yoon wi na xam boppam te réglé Soxna Aida du moromam Soxna Aida dafa yilif ay junniy nit yar leen teg leen ci yoon te tontu lawul kenn waxulawul kenn dara taalibe bi loolu tax ñu ne nem di ko déglu ndax moom rek la ñuy xool kii liggéey bu mel ni ci réew mi dañ ko war a delloo njukkal santaat ko te gërëm ko ndax xam ne moom mi lenn moo ko ñor muy bëgg réewam mais réew mi ku mu neex nga ànd ak ku la neex ku mu neex nga ànd ak ku la neex bëgg sa réew weesuwul ñi fi yàlla teg nga ànd ak ñoom ngir di leen jàppale loole nag ca la nekk yow kuy politique demal politique te fa la neex kuy def leneen moom liggéey Serigne Béthio bi lañ ko sant te daa méngoo kaddu yi mu wax ndax wax naa ko sànq yonent bi ne na hubbul watan minal iman bëgg sa réew mooy dëgg-dëgg jàmm yàlla xasaayit sëñ Tuubaa yi ay taalibeem lay jël ñu koy mokkal di koy jàng xattandoo tilaawatan di ko bind en or ay xale yu amul gul fukki at ak juróom di mokkal jaalibatul maraaxib di mokkal jazbul xulub di mokkal muxaddimatul amda di mokkal raaya di mokkal fawzeyni di mokkal alxuraan kii murit saadix la te ab cantaakoon la te it moo téye cant gi nag ndax day sëñ Béthio ku ko ne jàkk xam ni jëfi sëñ Béthio ngi nii Soxna Aida saa yu ne tëll mu génn wala mu dox nga xam ni kii jëfi sëñ Béthio moo tax nag moom du sant kenn du gërëm kenn warmaal na ñëpp nag waaye xam na ne li mu yor sëñ Béthio moo ko jox mu di ko sant di ko gërëm te nag gars yi lu ñuy gën a wax moom jëfam day gën a feeñ rek ndax mbirum sëñ Béthio la yor ku yor mbirum sëñ Béthio coow topp la ba faw wasalaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Bara Dolly moom maa ngi ñëw ci moom nii moom xam nga lu ko yëpp nga ne Cheikh Bara Dolly moom dañ ko andi woon foofu plainte ci biir Jannatul Mahwa ku ñu wax Soxna Bintu Jaxate moom la lépp la woon ay ginaar ci màggalu màggalu du yoolu gi yaa ngi may dégg vidéo yaa ngi viral maa leen jox information ku ñuy wax Soxna Bintu Jaxate moom la leb la woon ay ginaar ci màggalu du yoolu gi yaa ngi may dégg man Touba laa dëkk Jannatul Mahwa moom la lebloo ay ginaar ci màggalu du yoolu gi fayu ko xaw ma ñaata la waaye man jot naa vidéo yi mu ngi ak man bi nga xamante ni woo na ko foofu nee na da koo ëpp doole bëgg koo jaay doole bi vidéo yaa ngi fi bu ngeen bëggee ma paas leen ko te buñ paree ngeen dugal ko ba mu génnee vidéo yi viral nag tas Touba gépp xamatu lu muy wax mu dajale ñaari nit jël far ñaari nitam teg leen ñooñu mun a association ñooñu duñ association taalibe feneen lañ bokk te ñeneen lañ bokk Cheikh Bara Dolly li ko met ab politicien la Sonko da leen a duma ruñ ba mooy métti moom ab politicien la de liste bii ñuy wax liste bii jàll ci élection yi passé liste boppam la demee waaye ba ko jiitu liste jàmbur la demee nekk jiite fii nga xamante ne mooy département bu Mbacké moo nekkoon tête de liste Sonko yebal koog ñaari gaayam rek Cheikh Bara ak Cheikh Thioro ak ñañ àndal ñu duma ko duma yu métti loola ko jàppagul ba tey bàyyeegul ba tey kon bu taxee foofu ne Soxna Aida na bàyyi xasaayid yi moom xamul li xew moom maamam moom ci boppam moom yiliful Touba moomul Touba yorul kaddu kenn ab politicien la àdduna du yàgg ba mu moom Touba gis nga Soxna Aida mi xam nga ko garanti ki moom Touba muy sëñ Saliou ndax sëñ Béthio la jox yëf yi mu teg ko ci loxoom Soxna Aida murit la taalibe sëñ Touba la ndax xam nga lu tax li sëriñ Touba di woote man ku ma ko gën a fréquenté amul benn jotaay bu muy woote ma di ko tardé amul fenn fu muy dem moom Soxna Aida te du ma ko fekke ci saayir kon man mën naa seere ci moom ku ko gën a bëgg sëñ Touba gisuma ko man maa ko wax ku ko gën a nekk patriote gisuma ko man maa ko wax Cheikh Bara
xamut li xew na régler te xam boppam moom Ousmane Sonko la bañ te Ousmane Sonko kenn mënu ci moom dara yàllaa ko fi teg le premier ministre Ousmane Sonko ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye Soxna Aïda moo yey ku la defal lu baax nga wax ko moo tax mu ànd ak ñoom am na ci droit kilifa la réew mi lan dëkk ay taalibeem nekk ci koor yëpp boo demee police ay taalibe mu ngi fa boo demee gendarmerie ay taalibe mu ngi fa boo demee armée ay taalibe mu ngi fa sapeur mboolem koor boo dem ay taalibe mu ngi fa impôt yi demen transit fépp ku yëlëf mbooloo mu toll noonu digal ay taalibeem bu leen dugg ci gaal yi digal ay taalibeem di leen fay impôt Soxna Aïda actrice de développement la ku ko gën a nekk patriote amul Cheikh Bara rek leeral te xam sa bopp xam nañ lu bari de moom yàggul am na weeru koor goo xamante ni liñ ko téye ci kaso ba jàpp ko jabaru jàmbur lañ ko jàppee nañu wax nañu dëgg kooku war naa jox kenn conseil du kilifa mooy yonent bi nee na man kaana yuminu billaahi wa yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut Zahra lañ ko fekkee ci weeru koor gars yi dañ ko bëgg a fàtte tàppilin kooku war naa taxaw di conseil kenn na réglé Soxna Aïda ci li mu war a nekk la nekk sëñ Béthio ko jox ko ndigal mu nekk ci ànd ak taalibeem bu xuusaatee nag dégg leneen wasalaamaaleykum wa rahmatullah kër yi ñëpp jëfam la ñuy xool ndax li tax mooy lenn ko ñor arana li fa xew xam nga ko mooy lan wooteew matal sas màggaluk sëñ Bamba gi bala ñu Tabaski te loolee du waxam moom njëkk koo wax sëñ Tuubaa ko njëkk a wax keroog bi muy sos màggal gi ci njaarim woo sëñ Mat Diop Pax ak sëñ Balla Faale Jeng dañ leen woon bañ ñëw sëñ Tuubaa xar mu béy bu jigéen la am sëñ Tuubaa mi njëkk a sos màggal gi béy bu jigéen la am mu bari soow lool mu woo leen ni leen dem leen ngeen wecceegul ma ko ca daral ga ngir ñu mën ci am xaaf ba mu ko andee ca ñeer seenug jur gëmuñ ko ndax béy bi day seex te seex day seex rek buy jur day seex mun leen ndax lii mën naa ci am xar mu góor ñu nangul ko ñu jox ko mu andi ko sëriñ bi sant nañ ko lewatal biñ ko lewatalee jël béy bi xar bi xaaj bi dañ koo jox soxna Aminata Bousso muy waajuru sëriñ Abdul Xaadir yàlla na yàlla fayal ñu ko muy al imaamul imam beneen cër bi mu tas ko ci biir kër gi sëriñ bi ni leen dama suñ borom dafa maa teral teraanga joo xam ne bis ni ko tey nattu yi jeex na ci man coono yi jeex na ci man dara sul ci man loolu bés bi saa yu dellusee suñ borom damay jóoraat ay cant ak yokk moo tax ma bëgg képp koo xam ne bés bi bu dellusee sama dara sa dara la bu ñëwee na nga ñëw nga àndal sant mal sa borom daal di nag ñaar bu ñu dendee kii fonk bés bii kii fonkuwul bés bii ki koy fonk di dañ mukk di gis ni muy tiimi ki ko daawul fonk daal di nag bés bi na ngeen ko fonk te fonkul ma ko mag ñi di bernde fonk bés bi mu neex ci ñoom ba déwén sa dellusee dañoo wax ne ah suñu bés bi da mu ngi dellusi Tabaskiwaat lañ ko tuddee sëñ bi mu déggee rumeur bi woo leen bañ ñëw ni leen kat maa ngi dégg ngeen di wax baat Tabaskiwaat te loolu biddaa la te man du ma def daray biddaa ndax Tabaski suñ borom da ko sant suñu maam Ibrahima ak Ismaïla sant leen ko digal leen ko te bu ngeen yëkkatee benn baat di ko wax budul beneen baat tuddee ko Tabaski day mel ne ak bokkaale te biddaa man du ma ci dugg ñu dem ci sourate Safaat wax naa ko keroog wal saafaati safan fal zajarat zajran fal taaliyaat zikran inna ilahakum la wahidun rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma wa rabbul mashariq inna zayana samawu dunya bizinatil kawakiban wa hifzan min kulli shaytanin maridan la yasmahuna illa mala'il a'la wa yasifuna min kulli janibin duhuran walum hazabun wasibun illa man khatifal khatfata fatbahum siyabun saqiban la ma gën a ñor mooy yaa bunayya inni ara fi manami ani asbahuka fanzur maza tare xaala yaa ibat if'al ma tumar sa tajid insha allah min as-sabirin Ibrahima moo ne dafa gint yàlla ni ko tëralal sa doom Ismaïla nga rendi ko mu digal ko Ismaïla ni ko bàyyi defal liñ la digal ci man ndekte baatum digal njëkkul ci murit Ibrahima njëkk a sant doomam mu tëdd mu rendi ko te nangu na ko yaa ibat if'al ma tumar bàyyi defal liñ la digal ci man ba soobee yàlla dinaa bokk ci woy muñ yi sëriñ bi ne baat boobu nag ñu def muy màggal day Tabaski day suna suñ feddali kon li waa jaadu mooy bés bi nañ ko tuddee ak màggal baatug màggal ci sëñ Tuubaa la jóge daal di nag bés bii ku ci feeñ dootoon na bu mukk waa bésu màggal moom li muy rëy ci yoonu murit li ci sëriñ Béthio di dàq ci ay nag ak i jur amul kenn ku ci mus a def te àdduna sépp nangu na ci sëriñ Béthio it liggéey ci liggéey boo xam àdduna